salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew sëñ Pël mi ak soxna Alima sëñ Ablaye ak sëñ Maam Naas ñoom ñi nga xam ne nii ñu fi teew nii mën naa ne ñoo yor liggéey bi. ñu ngi sant nag yàlla bu baax a baax a baax a baax bis bi doon nañ ko séentu ak seen ci jàmm yaa nañ ko jeexal ci jàmm ci am ci ngërëmul sëriñ bi. noonu nga waxee ne ni nga ko wootee sax ni nga ko sàkkoo sax fekk na dañu koo baaxee suñ xaarim mi nga xam ne moo fi war a ñëw tey moom moo ñu baaxee ko kër sëñ Tuubaa gi ñëw barkeelu fi. Loolu nag ñu ci sant bu baax a baax a baax di ko ci ñaanal ak yokku saa yaram baatina fan bu gudd lool ci ànd wér ci ànd ak lépp loo xam ne yëngu na ko ci yoon wi yàlla defal ko ci ndam. Liggéey bi mu ci li nga xam ne moo tax mu sumb bis yi itam muy liggéey soxna jaara loolu itam yàlla defal ko ci ndam ba xéewal yi mu fa bëgg a yóbbu rek loolu jàpp ni jërëjëf jërëjëf. Danañ sant nag mbokki taalibe bi yëpp ndax lépp ñoo ko waral lu ci nekk nu mu toll itam ñoom la di sant nag soxna Alima ndax bis yëpp bisama ndax moom la yàlla dogal moom la fi sëñ Xaadim di fekk si mu def ko ay yoon ba loola ca la lawe ba mu ne dana maye fii ngont waaye lépp moom la rek moom li ñu sant lépp daal moom lañ ko war a sante ndax moo ci sababam moo tax ñu am lii kon ñu ngi koy sant bu baax di ñaan itam yàlla yàggal ko fi lool ci yàggal fi suñu Xaadim ba mu yàgg fee ñëw ci nu mu ko sàkkoo rek mu amee ku nu kawe noonu njortam ndax soxna Alima tam bu ko ñëpp fayee bisam kenn du fa xaj ndax tànqamlu wut kenn ci lenn tànqamlu wut fii ci réew mi tànqamlu wut ci Sénégal moo tax bu ko ñëpp fayee bisam kenn du fa xaj loolu nag war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xanaa delluwaat di sant rek di ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex ñaan suñ borom itam defal ñu ci ñu fas yéene ci jariñu ca bañ ko fas yéene def bisub mbuux rek xanaa def ko muy bisum njëriñ bisub jëriñ jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di nuyu mbokki taalibe yi di leen ziyaare bu wér am ci kontaan rek ak mbégte ndax da sëñ Mourtalla Diop moom lu ko waay kii rek suñ borom rek ka teel ci kii ñun nag wax moom nañ ko mën a suñ xool seet du guy kontaan nañ lool nag bañ xëyee ba tey kenn toogut ku nekk yaa ngi ca wàll ga nga xam ne fa nga mënee rek ngir bisu imam bi nu mu taaroo rek moo ñu yëkkati ñun ñëpp te ñun ñëpp nag am yaakaar lool ci moom imam de moom ba may tuut tànk ba tey moo ma yar ba ma matee dugub néegit mu jël ab jarbaatam jox ma ko muy doomi Cheikh Mourtalla ci biir kër gi fii laa yaro moo ma yar ba may xale ba tey nag mu bëgg ma lool nag yemalewu ma sax ak doom yi mu jur man la gën a bëgg ne doom yi mu jur ma ciy kontaan lool am ci mbégte soxna yi itam ñu ngi nii ñun ñëpp njabootu ak imam lañ fu imam wootee ñun ñëpp dañuy daw kenn ku ne yitte ya nga amoon danga koy dagg ngir imam ndaxte ak mbaaxam daal boo koy wax sax fii ba at mi jeex sax du tax mbaax googu noonu nga matale ko lépp rek ci mbaaxu sëñ bi moom it mu ne ci ndigal rek ba ko sëñ Mourtalla tegee ba tey ba ko sëñ bi tegee ba tey ci ndigal loolu la ne foo ko fekk rek mi ngi laxasaayu ne ci ndigal li dara du xew ba mu ne danaa dem Touba ba mu nga jee Touba kenn xamul kañ la lépp mi ngi ci ndigal li rek kon ñun tam ñu fas yéenee topp ci ginnaawam rek di jëfe ndigal loolu ànd kook moom ngir jëmmi Cheikh Mourtalla ak Xaadim Rasuul mi suñu yaakaar tey ak ëllëg
man nag soxnaam lañ ma joxoon fii muy doomi Sëñ Murtala comme la ma waxoon rek ci njëlbeen bi ñoo ma yar ba may tuut tànk ma dënga ni moo ma tee dugg néeg mu jox ma magi soxna si muy sëñ Mbàkkeem Sëñ Murtala ma kontaan ci lool nag am yaakaar lool ci ñoom ñu bis bi daal mi ngi nii ñoom daal bëgg nañ lépp taaru daal te lépp dina taaru ngir imaam ak mbaaxam rek foo ko natt weesu na ko la ma la waxoon rek boo ci wax fii ba an miy jeex doo daanaka day miin danga cee comp rek waaye lépp dikkut moo tax daal ñu ngi ci bëgg bu baax kontaan ci bu baax tamit soxna yi tam ñu ngi nii waa kër gi tam ñoom it jàmbaar lañ lool ñoom it guddeeg bëccëg ñu ngi daw ngir lépp Cheikh Mourtala Diop rek ñoom njaboot gaa ngi nii ñoom it comme la ma waxoon rek lu xew rek ñu dagg seen yitte yëpp ngir Cheikh Mourtala Diop am ci moom yaakaar lool nag. waa comme ni ko soxna Maguette waxee rek dañ ci yokk tuuti rek ndax ren la ñaareel bi at bi ñu ñaan yàlla ñu fekki koy ay at te ñun ñëpp fekk ko te tal ko di ñaanal imaam bu baax suñu baay bu baax bii ñaanal suñu borom yàggal ko fi yàlla dëgëral taxawaayam am gudd fan ak wér ak wérle wërsëgu saan baawan ma mbokki taal bi yëpp mën cee jariñoo imaam moom comme li Maguette wax rek ki waxee waxam daal moom doo fi jóg moom man nag yàlla dogal na mënewu ma wax ju bari wax dëgg yàlla wax ji moom mënewu ma ko waaye nag kontaan naa daal sama xol sedd na di ñaan yàlla ñu fekkee ay at yu bari rek ñaan yàlla guddal fanam wéeral cëram moo ko ay njabootam ñaan yàlla ñu fekkee ay at yu bari rek